الحمد لله الذي أمرنا بالمسارعة إلى الخيرات ونهانا عن الكسل في الطاعات. أحمده وأشكره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الموفق للصالحات، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الخيرات، وعلى آله وأصحابه المصارعين في القربات، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء على الحسنات والسيئات. mbokk julli di ñi ngi sant sunu borom subhanahu wa ta'ala moom mi nga xam ne moo digle ñuy gaawantu jëm ci aw yiw, waaye sunu borom mi nga xam ne moo nu tere ñuy taayeel ci ak topp yàlla. ñu ngi koy sant moom sunu borom subhanahu wa ta'ala di seere ne amul benn buur budul moom rek, amul kenn ku bokk ak moom nguur gi. moom sunu borom mi nga xam ne mooy tawfiixal ab jaam ba mën a def lu baax. ñi ngi seere ne it muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la waaye ndawam la, moom mi nga xam ne moo jiitu ñépp ci lu baax. yal na ko yàlla dolli xéewal ak ñoñom ak i saxaabaam ak képp ku leen topp ci ak rafetal ba bis ba nga xam ne ca la yàllay fay jëf yu rafet ya, waaye ca la sunu borom di fay jëf yu ñaaw ya. gannaaw loolu mbokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ndax ragal sunu borom kay mooy yoonu mucc wa. ragal yàlla mooy yoon wi nga xam ne ci la nit ki di jaar ba mucc. moom ragal yàlla it mooy li nga xam ne dana jariñ bis ba nga xam ne alal du fa jariñ, doom du fa jariñ, lu dul ko indil yàlla sunu boroom xol bu set wecc bu sell. mbokk jullit yi, gaawantu def aw yiw dey tegtal la ci ne kii ku rafet ngëm yàlla la, waaye ku wóolu sunu boroom la, waaye ku dëggal ngëmam yàlla la. sunu boroom subhanahu wa taala dafa melal ñi gëm yàlla, jaamam yi nga xam ne dañoo gëm yàlla, sunu boroom daf leen a melal ci ne ñoom day aw yiw fu ñu ko gis dañuy gaaw jëm ca, duñ ca xaar dara, ngir sàkku rek ngëneelul sunu boroom akuk texeem. mbokk jullit yi, bokk na ci liy wane màndarga miy wane ne kii jaam bii de ku am tawféex la, mooy koo xam ne sunu boroom daf koo wërsëgal jamono bu nekk day njëkkalante di gaawantu jëm ci lu baax. loolu de li muy tegtale mooy jaam bii nga xam ne moo dëkkee loolu mooy ku am tawfiixi sunu borom la. moo tax sunu borom subhanahu wa taala moo wax ci alquran ne gaaw leen jëm ci njéggaluk sunu borom ak aljana joo xam ne yaatoo na ñi asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. loola nag sunu borom mi ngi ko waajal ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla, ndax ñi ragal yàlla dong ñooy mën a gaawantu fuñ gis aw yiw njëkkalante ko. te mbokk jullit yi, bokk na ci lii sababal doomu aadama ak texe adduna, waaye sababal ko ak texe allaaxira, mooy jamono bu nekk muy gaawantu fépp fu mu gis lu baax mu gaawantu jëf ko. ndax kat njéggal googu sunu borom wax ak aljana jooju mu dig ñiy gaawantu jëm ci aw yiw la leen ko may mooy dañoo jëfee sabab ya. jëfee sabab ya mooy lépp luñ gis ne aw yiwan ca rek duñ ca xaar dara, duñ néegal dañuy gaaw def ko. loolu moo leen may sunu borom defal leen jéggalam, waaye jàppanalal leen aljanaam. waaye sunu borom subhanahu wa taala ci boppam moo wax ne na ngeen gaaw, na ngeen njëkkante lan, na ngeen njëkkante njéggaluk yàlla, waaye na ngeen njëkkante aljana yi sunu borom ja nga xam ne yaatoo na ni suufi juróom-ñaar, waaye yaatoo ni asamaani juróom-ñaar. na ngeen njëkkalante aljana jooja. kon wax na ko ci alxuraan ay barab yu baree bari. mbokk jullit yi, bokk na ci lii wane ne kii ku gëm yàlla la, waaye ku bëgg aw yiw la, mooy fépp fu mu gis aw yiw da koy njëkkalante, du xaar kenn di ko ca jiitu. moo tax sunu borom wax ci alxuraan ne fastabixul xayraat, na ngeen njëkkalante jëf yu baax ya, na ngeen njëkkalante yiw ya. lépp loo xam ne yiw la rek bul ca xaar kenn, wala bul ca nekk kenn, na nga gaaw profitoo def ko, ndax yiw wa mën laa amal njariñ adduna, mën laa amal njariñ àllaaxira. bu ñu waxee lu baax nag yaatu na lool. farata yi sunu borom digal ñu mi ngi ci biir,
waaye naafile yi ma nga ca biir woor ma nga ca biir joxe azaka aj makka umra jihaad ci yoonu yàlla dimbali ko lot moom daal nit ki fi mu mën a jaar am aw yiw ay bunt la yoo xam ne mu ne fu koo takk ngir bari gum bari bépp bunt boo gis ne bunt la boo xam ne mën nga faa am yiw rek bu ko xeeb attaa sax dab nit ci yoon wi muy dem nga yor waruwaay nga ne ko yéegal loolu bu ko xeeb yiw la wu rëy rëy kon bunt yi nga xam ne nit ki mën na caa gaawantu sàkku ca yiw sunu borom du jeex du xaaj waaye bokk na ci it li ñu xamee ne jaam bii kat ku yàlla namm ci moom aw yiw la mooy yi nga xam ne ay farata la di ay bunt yiw sunu borom waral ko ci kawam du ko yéexee mukk julli mi du xaar ba waxtu wa wees mu koy door a julli waaye weeru koor it du ko yéexee saa bu ko waree wala mu war koo fay daf koy daal di def ca sansa waaye du ko yéexee ndax bunt yooyu yëpp bunt yiw la yoo xam ne sunu borom daf ko ubbil jaam ñi muy bunt yoo xam ne bu ci nekk jaam bi mën na caa jaar am ci ngërëmal yàlla kon waru koo yéexee moo tax sunu borom subhanahu wa taala tagg ci alquran yonente yi waaye tagg ci alquran yonente yàlla Zakariya doonan kenn ci yonente yi yéex am doom lool waaye sunu borom subhanahu wa taala keroog ba mu ko mayee doomam ji muy Yahya ibnu Zakariya bokk na ca la leen sunu borom taggee ci alquran dafa wax ne ñoom day moom Zakariya ak soxnaam sa ak doomam joojee di Yahya aw nit lañ woo xam ne ñoom dañ daan gaawantu di def lu baax innahum kaanu yusaari'uuna fi lxayraat wa yada'uunana ragaban wa rahaba wa kaanu lana xaashi'in ñoom day nekkoon nañ di gaawantu di def lu baax aw nit lañ woon woo xam ne lu baax daawuñ ko yéexee kon loolu tegtal la ci ne comme suñu borom mooy tagg nit ñu baax ñooñu ci ne daanañ gaawantu fu leen lu baax fekk duñ ko yéexee dañ koy gaaw a def loolu li muy tekki la mooy kon jullit bi fépp fu ko lu baax fu mu amee occasion def lu baax rek bu mu ko yéexee bu mu caxaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu daan dénk saxaaba yi waaye tamit noonu la meloon daawu ko dénk saxaaba yi yem ci waaye noonu la meloon abu hurayrata radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gaaw leen jëf-jëf ju baax gaaw leen ci jëf ndax kat ay fitnaa ngi ñëw yoo xam ne dana doy waar ba mel ni dogitu lëndëm ci guddi maanaam fitna yu doy waar lay doon ca kanam tuuti dana ñëw dana àgg ci nit mën naa xëy doon ab jullit gont nekk ab yéefar nit mën naa gont doon ku gëm yàlla waaye mu xëy doon ab yéefar loolu nag la ko waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yabi'u diinahu bi aradin min ad-dunya mooy dañuy jaay seen diine jëndee ko àdduna loolu moo leen ko yóbbee kon hadis bii li muy takkale mooy occasion bu ko jullit bi amee ci jamono yoo xam ne ak dal am na fitna amut nag na gaaw rikkuwaay ci dundam googa gaawantu ca jëf ca lu baax balaa fitna ñëw ndax kat fitna dana àgg foo xam ne def lu baax sax dootoo ko tal li nga yittewoo mooy fitna ji moom na jeex ba noppi kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nañ gaaw jëf lu baax balaa fitna yooyu ñëw duñu la gàllankoor te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax te ay waxam du dañ wa ma yantiqu anil hawa kon bokk na ci li jullit bi mën a profité ci ak dundam gaaw def ko balaa ay fitna ñëw mooy lépp lu mu gis lu baax mu gaaw profité ca ndax dund gi dafa gàtt te day jeex te lépp looy xaare ëllëg xamoo ndax ëllëg dana la fekkam déet kon lu ñëw rek di aw yiw nga mën caa profité def ci aw yiw gaawal def yiw woowa bala laa wees moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas naa julli Uqbata ibnul Haaris moo ko nettali nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas naa julli ci Madina ca jàkka ja te tàkkusaan nee na mu sëlmal rek naka la sëlmal rek daal dina bëreet daal di jéggi doqi nit ña daal di dugg ci néeg kenn ci soxnaam yi nee na bi loolu amee ñun dañoo tiit lool ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamee ko woon nii dañ koo xamee wutoon nii moom bu daan julli day toog ab diir def baaqiyaatu saalihaat waaye tey daa sëlma rek daal dina bërit daal di dugg ci néeg ci kenn ci soxnaam yi nee na loolu jaaxal ñu waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu mu def lu nekk daf koy leeral bi mu génnee mën a leen xam naa jaaxle ngeen ci gaaw gi ma gaaw rek sëlma rek jug ñu ne ko waaw moom kay jaaxal nañ ci lool yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen damaa fàttaliku as lëf ci wurus bu ma bàyyi woon ca kër ga te waroon koo séddale
ñi nga xam ne dañ koo aajowoo ma fàtte ko moo tax bi ma jullee sama xel nekk ci moo ne ma sëlmal rek na bëreet dem gaaw def yiw woowa ngir bañ mu gàllankoor ma tey wala mu may gàllankoor ci sama jaamu yàlla ma nekk sama jaamu yàlla muy ñëw di gaar ci sama xel mi. kon loolu mbokk yi tegtal la ci ne nit ki war nay gaaw jamono bu nekk lépp lu mu gis ne mën na ko def ci aw yiw rek mu bañ koo yéexee. mbokk jullit yi bokk na ci sunu borom subhaanahu wa taala lim nu yombalee ñu mën a def ay yiw mooy léeg-léeg sunu borom dañu indil ay bis wala mu indil ñu ay weer yoo xam ne weeri profito la ci def ci lu baax. ci misaal rek weer wu tedd wi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal muy shahru ramadan al mubarak di weeru koor muy weer woo xam ne lépp weeru profito la ndax weer la woo xam ne lépp ay ngëneel la kon ku yàlla defal occasion boobu waroo koo rate loo ci mën ci jëf lu baax war nga ko def. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am kum doon waar di ko dénk ne ko na nga profito ci juróom balaa juróom a ñëw ndax fawwu juróom yi dana ñëw. ba ca njëkk mooy loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu boo demee ci tasawuru zigaar da nga ko fa fekk mooy ba ci njëkk mooy na nga profitoo ci waxambaane gii la yàlla jox balaa ak mage ñëw ndax kat képp ku fi yàlla bàyyi ngay dund la chaque ci ne bis dana ñëw nga doon mag kon waxambaane gii la yàlla jox profitoo ci loo mën ci lu baax nga def ndax li nga mën ci ak waxambaane boo demee ba doon mag say cër dootu ko àttanati dootu ko mënati kon profitool ci waxambaane gi lépp loo mën ci lu baax nga def balaa ak màggate ñëw waaye wér gi la yàlla jox na nga ci profitoo balaa ak wéree day ñëw ndax ka tëdd na laajte am yéene lool waaye yéeneem jooju la mu koy am mënatuta def lu bëree bëri wala lu baax lu bëree bëri dana ko faat ngir lan ngir la ko mënoon a may muy ay cëram wala alalam loolu lépp faat na ko kon jamono yi la yàlla mayee ak wér profitool ci wér gi balaa wéree day ñëw waaye comme mi la yàlla jox na nga ci profitoo balaa ak ñàkk ñëw ndax bëri waa na koo xam ne amoon na di niigal naan danaa def nangam ba far ak ñàkk ñëw traversé ko la fa des mooy riccu kon am gi saxul ñàkk gi it saxul kon bu la yàlla nattoo defal la xéewal gaawal profitoo ci xéewal yooyu def ci lépp lu baax balaa ak ñàkk ñëw waaye jot gii la yàlla may nga am ak féex ay yitte gaaru la gaawal ci jot googu nga def ci lu baax balaa ay soxla ñëw di la gàllankoor ndax léeg-léeg nga dégg koo xam ne man day bëggoon na maa jàngi xam-xam waaye sama liggéeyub àdduna mayetuma ko ay naafale it bëggoon naa ci di def lu bëree bëri waaye barabu liggéeyukaay ba may liggéeyee permettre uma may naafale fu ma toll permettre uma may wérdu fu ma toll kon jamono yi nga amee ak jot bala laa soxla yee wër gaawal profitoo def ci ak jaamu yàlla ndax mu mën laa amal njëriñ waaye jamono yi ngay dund it bénéfice bu rëy la ndax dund gi ci nga mënee lépp bu xasee jeex na ndax ka faatu moom mënatut a julli mënatut a woor lenn lu baax mënatu koo def kon profitool ci dund gi ngay dund su ko defee bu ëllëgee nga mën cee am ak texe kenn ci nit ñu baax ñi dafa daan wax naan su la yàlla ubbilee buntu occasion gaawal def ko ndax xamuloo kañ la ko yàlla di tëj te ñun suñu dund gi lépp ay bunti occasion la yoo xam ne suñu borom defal nañu ko kon nañ ci profitoo gaawantu ci lu baax nag saxaaba yi misaal lañ ci Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu ku daan gaawantu la ci lu baax ak saxaaba yëpp waaye moom da cee gënoon a fés Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa julli suba ba noppi daal di laaj saxaaba yi ne leen waaw yéen ñii ana kan ci yéen tey moo xëy woor ana kan ci yéen moo woor tey Abubakarin Siddiq na ko man xëy naa woor tey mu ne ana kan ci yéen moo xëy topp ab néew gunge ko Abubakarin Siddiq na ko man def naa ko tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku xëy ci yéen leel ku ñàkk maanaam ku xëy leel miskin Abubakarin na ko def naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku xëy ci yéen seetu ko feebar Abubakarin Siddiq ne ko man def naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne majtama'ana fi imri'in illa daxala aljanna mu ne ñeenti yi de du dajee ci jëmm lu dul suñu borom tàbbal ko aljana xoola ñeenti jëf yu tegaloo yu baax yi mu ne ko bu mu ci laaj rek Abubakarin Siddiq na ko lii def naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yii de du daje ci jëmm lu dul ne suñu borom subhanahu wa taala dana ko tàbbal aljana kon mbokk julli di nañ farlu bañ a taayal ci jëf ju baax ndax kat taayal ci jëf ju baax mandargam naafiq la ndax suñu borom dafa wax ci alquran ne naafiq yi bu ñuy ñëwal julli dañuy taayal seen alal it bu ñu koy génn dañ koy génn rek ngir ñàkk pexe wala yatuuna salata illa wa hum kusaala wala yunfiquuna illa wa hum kaarihoon
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. بارك الله لي ولكم في القرآن المبين. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. أسبل ستوري، أصلح أموري، كثر قيوري بلا كداي. أزلت البلاء والجهل والفقر والعناء، ولي قلت يا مختار ما تاب من غنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.